na xamul da ngay nek ak adja ta xamul ko jot mu ko reset adja il est deug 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 pat sen ak bado la ah joy mak yow ba fof da nga bado la yow nek fek mbolo mu tok ni di zappi lañuy zappi di setan ngeen ñu dang koy sang ci ben nit mais yow mo trop remerciement remerciement man ku ñi takal mirage bu gor gor lu eh un peu de jom man nak dama lay conseiller gis nga bu wer bi dewe bu wer bi dewe lan et aller à la mer beaucoup de mbex très intelligent man nako xam bayila ci bir ay bes bo klaté eh ma la gëna xamna adja elle est intelligente adja malé dama ko wax sumay wo wa adja li mo xana ginar guy teub saken la ban joker nga ci def ni na joker épice épice loxo la koy leké deng loxo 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 manako li bayé fi nan loxo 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 mais sama euro documentaire mo jot té télé bi takul li melni mode vay ci dañu len dara di dérejeuf yow dal dag ñuy wone ya mom sa télé ya mom sa kër lo la neex def jañu doolé jañu doolé loxo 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 Da ngeen bari fiam nak ba da may mo ray wer wi tok fi raye da nga xam lu mu bëgg wax xam na li nga bëgg wax fa la lay wax mu participer nga ko bëgg laaj pour muy joxe ci kër gi yow musa la laaj dara musa laaj sa dom dara adja mi bi nga nekk ci xam na ban heure lamay wo ak ban heure lamay envoyer message sama téléphone dama koy sori baxna lolou mom amul ben problème baxna da ko baye xel de adja man ko xam tamit na ciel man xam na ko ba xam na ko sen ci yak adja dig li ma gis la nga ragu ju xol adja adja xawa dafi fem yow gis lu ne ngou pat mom du nan ci nga gala fa rek du xol man dama observe d'accord ok balen mo ko nañ ko setan comme ni ngeen bëgg setan eh dañu wax mak way mak ndek experience la de pour que li dem do man ñu ne xamatuma sax lañ doon setan fimu nek rek jaxol xalé def stressé nga leen bay xel yu bari xana yow ay fiam yu bees la ah wa du yeen bu ngeen wété da ngeen di waxtaan ma nga deug de wa jeex na ñun tam dañuy waxtaan ak suñu bëtt rek suñu waxtaan mom da ngeen sey war xol ak ñuy nga kër gi ba tay joxal je te jamais rien de mauvais jamais un franc sama ko acci bir kër gi bi nga joggé réfat ak sa tiay ak sa ëmb yak sa dom ngeen yek ci fi ba tay est ce que mus na la deulum ah pourquoi tu veux l'emmerder ci ko nak lo ragal jogoy fi mak yo ñoko xam kenn rek mo jogoy baté lu nga wax ja man aram man lu sama yu sun doxan doxan man li ko estate won am lu bari ndaysan far rafet ma sha Allah ay way bo toge ci jotaay lepp ngay xol ma joto go egg lu jono waxtan fi ci bir neeg bi rek mak yow papa wax na ko nak est ce que ça va non mais pourquoi pas ça va mais les c'est honte. Est-ce que tout va bien? Ken? Yeah. Yalla nañu Yalla may suñu yef bop rek. Deug wax. Yalla nañu Yalla may suñu yef bop. Man tax lolou kassa man kay xam nga limay bañ. Adja da fa na mala ko net. Jot nga fi sa boutique nga dagal ko. Ki mo la dimbali yobul parce que ni jëtte. Ci foti ta boutique en l'air, mi finance wat la nga am xalé ko ci. Man ak yow ñoo xam ni mu démé ñun ñoo fa and li nga bëgg wax lan lo bëgg wax xoko dara eh man doxanuma dé yow yaay doxan sa doxan doxan xoko dara la eh wat luma koy wax man tigir la yor duma doxan xalé nga ni mo sama cash allez bébé jogoy fiya pour lan wé ndak mom dañuy dem ci kaw non bay ko ci souf li lolu wa joxon ki bayil ki bayil xalé bi ah wa dama dox sama dox wa yow ni nga juré non la ko juré ba deug gisoo ki ci fa man la bëgg and yaa koy fa dama ko wax yow lolu xalat nga ma yek ko bañ ko wax adja kon dina ko trahir adja le balu lolu tu la ferme j'en ai marre là li jéggi na dayo de man ko jéggi na de am adja dama walay bu yole de aya no wala bëggul dem mais bébé jogé ci grand jogé doko bay bayal jogé ci jogé bayal xalé bi bul force xalé bi bul gënd problème way wa tanga xalé bi di joyne yow pa fo nek nit joy fa mais jël xalé bi ni pour le parler li
xam nga yow da nga waram taxaw taxaway kilifa waye dess na te yow li nga may conseil li moy sa conseil ak man yow war nga ma conseil li yow han fexel elena tok ci keur gi han mo gën sino yakam sunu setan bëgg yobbu joge yi han mais padre qu'est-ce qu'il y a voyen est-ce que tout va bien vraiment parti diabolis mënu ma tit lek wër na yalla balen mo am am ba paré wutal ma pat rek be fini wo fexé ba elena mi delu france dina la kalata sa digënté ak adja ak adja fall man ngay chantage xam nga ma xam chantage mo la dé ñaari djéggé dañuy mëna tok ci kër gi wala ñaari paay tok ci kër gi ci gess ligi ma kalata ngeen ni dilan day baxu day dess ko man de goulet ma tit pa tamit ni sax di reñ ngeen defé na fa fer est ce que xam ngeen lutax ma wolulé yéne ngi ci goudi gu beut satagul mu bëgguna xaalisu ce shopping au taille ça s'est bien passé fof la yam ak yow ma nga lay déglu nak bi bo nga jog def sa liggéey légui na la wax nak kéro bima ami bété wa ak adja fall wa ci la ko glaté ngén tadjaloko ci numu gëna gaaw jox mako ma délo ko réfan eh to ngén wa réfan dé to wa dëkk pi yépp xajuñu sen kaw surtout yeen gonay li may wax ni du pour man dé yeen yi la dess na mu dess na benen kalat ma ñaari bomb la adja fall banako bayina ma demna demna ben deuxièmement yow nga defene sama adja mi suma beto nak suma len setané di ngén lor sama sey ngi bëgg tass té néna len xaaliss bi képp ku ci lek di ngi ko gis ndax xaaliss bi lewul xaaliss bu lew nak mo ciassayam buy tak du taxaw yow mo sax ñu tok di waxtan sax nga fo ni dina jar mu bama kon nax na sa bop koro ngay dé yow koro ngay dé yow eh pa xol nañ ko kalaata mu jeex nañ tak ñun ñëpp ñun nañ ñak nañ ñakando da nga bëgg xam acha kay legi mo wol adja prison mu ñew nga natal wol dit yow mom bo mën lo ndox dewo bu yag ma jor yow li la may sax moy da nga nay nay rek la sofé mu bëgg ngeen gën xaar ci ni mu gëna gaaw eh ko li nga gis lepp yow yow adja waw wala adja da ko ñëwé demal eh demal eh may arranger yow ngay chanter eh xam pade man ma wax lol yow adja eh sama adja après mo ñu wuy jogé setané père ma laj la xaliss bi na joxone ci salle bi pour nga def sarax xana defoko voilà mom la elena gis ba sarax nga ko numa koy saraxé lolo andi problème bi eh eh quelque chose de très important eh c'est pas eh wogum ko fure xaliss bo wolon gine sarax ko lo ci denc bañ koy gis fa lay saraxé fa lay saraxé ci bir salle bi lay saraxé hein mom la gis ba ciol yu bari andim bewe jogay yow mom toujours buñu wax mo mazer sama borom kër la yo Elena mo ka xor sa tem jota apporté de magel ba ko gëné ba kañ lu ci yono bébé jokay papa fim tol ni dajalé wat xaliss bi moy metti eh la dugg sen bop lolou do wax dé lolou solution dé jël na ci 18 millions jox ko sama producteur bi mu ma ci tabaxal studio dama digënté ak yow comme ballerine bi ma djegalul duma dogal bi sama borom ka sama borom keur lay wo elena wo ngor yow ngor doy te studio photographe dama nga djig say di djug def lu la neex yow ndaw yow yañu mom 18 millions nga ginnego tiaa mais ngor yow ki do para pour ki fan nga jeli xaliss bo tabaxé studio lay wax wa 18 millions pour la e ginné xey ngor da la doon xala nang ko jass elena mo carotte anamu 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 eh ma ko sama jang law sama la waro wax yow len man lek la la wax gis nga man sabre bi histoire bi bima ci dug tabax studio genn sama studio bu ñu sonal studio yow dara dara nga mo la ma nga xala ñu bëgg tekk ko yow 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 nit ku bon cool cool oh elena hello il est là xana li ngi may laaj li ngi may wax war na reede dafa na sa cheikh nga mo bëgg def de minute bu ne kay